أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokku Sénégal mbokku àdduna mbokku jullit yi ak képp koo xam ne rek yaa ngi bëgg jàmm ci kaw suuf balaa ñuy wax dara nag dañuy fàttali rek jaamu yàlla yépp jullit nga wala doo jullit ak loo mën a doon rek nga xamal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla bi mu ko bindee ba pare daf ne ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin dama la bind rek ngir nga doon yërmande ñeel humanité bi foog naa ne wax jooju rek war na tax képp koo xamante ne dégg nga ko moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala nga dégg ay kàddoom rek war nga koo bëgg war nga koo nangul ndax nag li ma yaakaar mooy amul benn jàmm boo xam ne am nga bakkan yaa ngi dund te bëgguloo jàmm waaw bëgguloo nit ñi yërëm la bëggoo nit ñi weg la bëggoo nit ñi wàccee la sa wàccuwaay leen xamal ne yonent boobu nag di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam den wax ne humanité yëpp ñoo ko bokk humanité yëpp ñoo ko moom muy cadeau boo xam ne yàlla moo ko bind jox ko jaam yi jox ko humanité te cadeau dootul toll ni moom ndax nag lépp lu nit gëm rek lépp dajaloo na ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy wane rek li nga xam ne mooy l'unicité de Dieu moo tax damay wax ne képp koo xam ne yaa ngi jóg di ŋàññ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala ngay wax ci moom naka sudul noonu wala nga ne yaa ngi koy caricaturer man dama jàpp ne rek danga kaa xamut ndax nag nit du bañ boppam te képp koo xam ne yàlla defal na la tawféex ak foo mën a bokk ak foo mën a nekk nga xam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam munoo def lu dul bëgg ko ndax leer googu leer la goo xamante ne mooy sa bët bi ngay xoolee mooy sa bakkan bi ngay nooyee mooy sa làmmiñ bi ngay waxee mooy sa nopp yi ngay déggee mooy sa xel mi nga xam ne moom ngay xalaatee lépp sa yëpp yëngu mu ngi yëngatu ci leer Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te wax dëgg yàlla ku nekk xam na ni nit ki li koy dimbale mu koy dimbale ko mu ciy jëriñu mu koy jëriñ loolu nit ki du ko bañ mukk ndax nit ki du bañ boppam kon ñi nga xamante ne ñooy jóg di am lu ñuy teg ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooñu man dama jàpp ne dañoo xamut ñu ngi leen di ñaanal yàlla mi nga xam ne mooy jubal ku ko neex mooy réeral ku ko neex mooy gëmloo ku ko neex waaye tamit gannaaw ga mooy jaamuloo ku ko neex ñooñu nga xam ne ñu ngi def jëf ju ñaaw ji ñu ngi ñaan yàlla mu dimbale leen gindi leen indiwaat leen ba xamal leen ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom nag ak képp koo xam ne rek yaa ngi tëqale ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak keneen ku dul moom ak ñi nga xam ne aussi ñu ngi jël nit ordinaire yi di leen teg fi nga xam ne mooy place Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammadul Bachar lakal Bachar